simile cay Macky Sall ak waa këram yi ne politique criminelle ne kaane Moustapha Cissé Lo day waaw daal dinay songate waa APR de ñemewu ko parce que Moustapha Cissé Lo waaw nee na d'accord uma benn yoon nag ci dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko Moustapha Diakhaté de Cissé Lo ne waaw parce que man nag yoo ko daal moo ma gënal wàññi addition moo ma gënal kon soustraction el pistolero kon yamu ca ndaxte nee na APR ci boppam kon lañu war a yeesalaat kon ay bànqaasam daal di koy renouveler parce que nag ba ñu ko taxawalee 2008 ba léegi ni ne président Macky Sall ci boppam moo jiite parti bi laa la wax dañoo war a renouveler APR loolay dëgg Moustapha Cissé Lo ci tribune yéene kaay kon yamu ca ndaxte nee na dëkk bi nag boo bëggee dégg dëkk bi miti na dëkk bi miti na la situation du pays est difficile dëkk bi daa miti waaw dama ne la ba ci réewu taax mbir mi kon tar na ba mel ni tiiraay ba mel laa la wax mbir mi dafa miti fépp la mitee nag laa la wax njëkk yaa ngi ni la kon yokku na denrée de première nécessité yi waaw Moustapha Cissé Lo ci lu jëm nag ci wàllum fal maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop nee na d'accord uma ca tey d'accord uma ca ëllëg kon man nan laay nekkee candidat Mame Boye Diao ci exclusive yéene kaay waaw nee na man day d'accord uma ci tey te d'accord uma ci ëllëg laa la wax et puis loolee lan lañ koy doyee xalaat la boo xam ne rafetul fal maire Ndakaaru waaw xalaat bu bon la de Mame Boye Diao ne te dellu te démocratie wu ginnaaw la bu ñu demee ba président war a fal maire bu Dakar aya bi mag satala kurus Moustapha Cissé Lo ci yéene kaay gi ne xam nga xel sax da ko warul a xalaat quoi fal benn doomu aadama décret ne ko léegi nag ñii ñu fal yaa leen di jiite way samba cay man APR ak rapport yi Abdou Mbow ci exclusive yéene kaay ne man de dama bokk ca ña nga xam ne dañoo jàpp ne képp koo xam ne kon def nga lu deful daal ba rapport yi dal sa kaw dañoo war a yëkkati ay daan yu saf saf daal di koy lal sa ndott ar di taali Abdou Mbow ne waaw parce que nag mënuñoo yëkkati ay teraanga jox la yëkkati ay ndomba tànk dakal la askan wi def lu ni mel ba noppi nag ngay jaawale sa poos ak wasu askan wi le di def ay manquement yoo xam ne yu garaaw a garaaw la ci suñu bopp banqaas yi la di institution yi loolee luy ndey Abdou Mbow ne képp koo xam ne nag maanaam rapport yi da laa daan day waaw dangaa war a tekki sa ndomba tànk laa la wax waroo xaar sax ñu yëkkati ay daan di ko lal sa ndodu dangaa war a dem Moustapha Cissé Lo ci 24 heures ne dara lekk riba la rek lekk riba dong la du leneen lees ko yéene kaa ne Aminata Mbengue Ndiaye ak waa Haut Conseil ba day dootuñ ko defati de déedéet ñoom ñooñee nga xam ne dañoo nekk d'accord nañ ci président daal di fal ab maire way samba waaye waa APR yëkk nañu lu mel ni xamee Aminata Mbengue Ndiaye ak ñi mu àndal ca Haut Conseil ba muy Mame Boye Diao muy Moustapha Cissé Lo muy Abdou Mbow waaw dama ne la song nañu ndaw si de song nañu OFNAC de ak Petrotim te pétrole be gaz ba ubbil libération yéene kaay nañu enquête yi nga xam ne nag waa OFNAC def nañ ko day waaw contrat yi nga xam ne nag moom lañ signé woon ci diggante Petrotim ak Petrosen wàllum dafalee de maanaam falsifié allahu akbar kenn kon directeur général Petrosen day di Ibrahima Mbodj waaw da koo dëggal de te ñaari jege ñaaleem nag ñoom ñoo def loolee ginnaaw ba mu taxalee kon Karim Wade laa la wax parce que nag bu ñu sukkandikoo ci OFNAC gi waaw contrat yii ñu signé diggante nguuru Sénégal gi Petrosen Petrotim dañu ko antidaté way samba lu am le premier ñu ne le 2 wala le 29 xaw ma nag lan moo tax ñu def loolee l'observateur ne Guy Marius Sagna day waaw juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay bis di 79 jours daal dina koy def nag ci kaso ba dundu yarawaan goo xam ne kon maar day taal dañu koo daal di ber ba ñuy denc kon Samba Sourabalia waaye lan moo tax ba jabaru Guy Marius Sagna nekkatul ne bis bu nekk dafay dem looloo jaaxal ñëpp te gis nga nag Guy Marius Sagna mi waaw boo sàgganee day danañ ko def comme niñ defoon Ousmane Sonko daal di koy dàq ci fonction publique bi fa muy liggéey maar day taal critique yéene kaay ne waaye Guy Marius Sagna ci di Ardo Ñing waaw moom day tey lañ koy yóbbu ci procureur lañu koy tuumaal mooy taal dëkk bi insurrection ndax Ardo daal dane na ñëpp wutali kon giri pale be ngir ñu génnee kon Guy Marius Sagna ci kaso bi loolay dëgg léegi ko yéene kaay ne gars yi ànd ak Guy Marius Sagna ci ñoo lànk ji day waaw tey la ñuy déposé waat ab lettre ngir am nag ndigal di autorisation marche bi nga xam ne kon danañu ko amal nag àjjuma ji di ñëw te moo ni ca jamono jooje secrétaire d'État américain bi Mike Pompeo ci la solo yéene kaay waaw nee na Sénégal réew mu am démocratie la enquête yéene kaay ne américain yi day dugg si nañu ci réew mi doole de ak seen xaalis bi waaw si yéenañ ci secteur énergie de santé ak éducation parce que ne dafa tam plateau technique médical lu Sénégal bi de ci hôpital yëpp Le Quotidien yéene kaay ne diggante Sénégal ak américain yi ñaari réew mburoog soow Robert Sagna ci Sud Quotidien waaw nee na Casamance day dëgg la guerre ba jeex na de waaye jàmm jëdeelu seegul de déedéet APS kay moo amul jàmm ubbil direct news ne ñu directeur général ba day daal dinay porter plainte syndicaliste ba Bamba Kassé sur soane xanaa xamoo ne APS waaw juróom benn fukk ak juróom ci ay millions lañ leen joxoon ci campagne présidentielle bii ñu génn way samba dama ne la directeur général bi Thierno Birahim Fall rek daal dinay laal juróomi millions ak genn wàllu yu dëgës lëf 5,7 millions francs way samba rédacteur en chef ba nag 735 000 waay coordonnateur ak secrétaire généraux yi APS
waaw 850 000 mu waay dama ne la journaliste bu ne ak technicien waaw juróomi junni nga doon laal par bis ñëw laas te teewul président Macky Sall am na lu ko naqari de lool ci maanaam ni ñu koy ŋàññee ci wàllum communication Macky Sall mer na de Abdoulaye Diagne maire di kuréel gi njabooti étudiant ak élève yoo APR ci bëgg sobiri waaw nee na dafa am ay nit ñoo xam ne kon dañoo laqatu di préparer seen bopp jël ay banqaas yu nelaw di ay cellule dormante sànni ko ci biir APR di ñu ruube di ñu jaxase di nekk ci biir APR ñoom pugal yooyu bëgg sobiri ne Fatou Bintou Gueye day doomu Mamatar Gueye ba waaw feeñ na de réew mi ko tijjee ne moom Bintou Gueye moomee convoqué nañ ko commissariat central waaye bàyyi mere na police bi lool léegi ko yéene kaa ne en tout cas réeru xale bi day réer bu doy waar la tribune yéene kaa ne Babacar Mbengue day fal nañ ko nag maire waaw moom maire Hann Bel-Air ndax la mu def nag ca wàllu wér-gu-yaram wàllu sport wàllu social ca goxam boobee di Hann Bel-Air boog sobli ne Léna Sène day moom nag moo gagné raayu maire femme manager Léna Sène waaw boog sobli ne ca Kédougou day waaw lu ëpp ñetti téeméer ak fanweeri millions 330 millions la ñu fa teg loxo de ay garab yu bon faux médicament maa la ko wax douane bee def lu nu mel de cey waa APR yi lée ak rapport yi waruñ di fàtte pétrole bi de Mame Boye Diao Abdou Mbow Moustapha Cissé Lo ak lu ñu wax ci rapport yi ak maire bu Ndakaaru bii buñ fàtte ne suul gaz du ko tere xeeñ 3e mandat dañ ko fii tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën na la tëjal. Vision Plus Voyage, leader